مولده معسم مبارك محترم تعصيمه ينعتم على سوي التقدم yaa tax mu sàkk àjjana yaa tax mu sàkk sawara bul ko na yow du sàkk àjjana du sàkk sawara wa fi fatawa shaykh al-islam al-bulqini an ali radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن الله عز وجل قال يا محمد وعزتي وجلالي لولاك ما خلقت أرضي ولا سمائي ولا رفعت القبراء ولا بسطت الغبراء netli bobu dane yalla dana yonent bi wat na ci sama tedd ak sama mag ne ya tax ma sak sama suuf si ak sama asamaan si bul ko na yow duma sak sama suuf si duma sak sama asamaan si duma sak sama asamaan si féetale ko kaw sak sama suuf si féetale ko suuf budul ko nak yow ya tax ya dal baqa yow borom des ga wal qidami tay borom jitu ga taqabbal yal nga dole nangu minni tuké ci man qidami samay liggéey wal turdi te yal nga dole gëremlo da taqaddumi borom jitu ga muniral laqami kay aji leral yoon wa bi ha ci sama liggéey yoyu yow mi nga xamne tambali wo fenn te do yam fenn ba nga lay ñaan limay liggéeyal sa yonante bi nga dolli mako nangul te siral xol yonante bi ci mbolim samay liggéey fu mu tollu xolam di ca gëna sedd yonante bi nga xamne mom nga may mu leral saw yoon ba ñu xam fi ñu aw jëm ci ci yow daaka koke khiyarul arabi moy tanefu arabi daaka koke munilul arabi modi aji joxe aajo daaka koke sabilut talabi moy yoon am ciakutef tabibu ahli saqami tay doktoru ñoñ jangoro manam tay doktoru ña tawal rek yonenti bi lene yalla ko def mu gën arabi gën ñadul ay arab li mbokk ci arab yi da tax ku ko gëm ci arab yi ci aw ci yoonam dal di gën kon nak bu gënee tànnee fi ñama bokk dugalaale na gën gi mu gën ñeneen ñamu bokkalut mu ne yorante bi mooy fajkatu aajo lu waay bëgg rek boo agsee ci moom jàppal ne dal nga koy am mooy doktooru jàngoroy biir yëg bitti yàlla ko def mu doktoor bi faj jàngoroy biir ak bitti salli yàlla nga dool tedd nga xala babil huda ci buntu jub ga naa il mada kay aji sori am lef maanaam karaw ñëpp rek kenn mënu ko seen sax moo lin nada kay aji méngale tab ga mooy kay joxe katub may rek laytul hida kay gayndek noon ya maanaam kay wax ca noon ya ba mel ni gaynde mahir rada kay aji far alkande babil hula kay buntub kawe wal karami ak tedd nga wasalli man te nga dolli wóolu xalal amini ci kañu wóolu daaka kookee almakinu moo di aji yëkkati ko ca daraja wal matinu tay aji dëgër ja daaka kookee al mujjiru moo di aji musale ja maanaam mooy aji làqe ja mooy aji fate ja kay fate te ku mu fat rek raw nga wal xamiinu tay aji yayoo ja bi nag tanaa ci wéli tagg dolli ko terang ak jàmm
waxtarim te nga dolli ko ormal mu ne suñu boroom yow mi def yonante bi muy buntub jub def ko mu raw ñëpp kenn mënu koo jot def ko muy ku tabe bari ay may lool di joxe rek te sa jëmm ji rek tax nga def ko muy jàmbaar ji wex ci noonu yàlla yi ba mel ne gaynde def ko muy koo xam ne ku bëgg mucc ci alkande teeg ëllëg àndal ak moom ku ànd ak moom rek daal di mucc teeg ëllëg moom mi nga defit muy buntu teranga di buntu darajay teeg ëllëg maanaam ku bëgg terangal aduna ak alakhirah am darajay aduna ak alakhirah yonante bi moy buntu ba yow mi ko def muy ka nga wóolu def ko muy ku yëkkati ko daraja ba féete kaw ñépp def ko muy ku dëgër ndax wéeru gi wéeru ci yow nga def ko muy faté ka laqé te ku mu fat rek laq la raw nga faaw tëng faaw yow mi ko def mu yeyoo tagg wu ne rawante naag sama taggu bopp yàlla yow ki ko def nii népp maa ngi ñaan nga dolli ko teranga dolli ko jàmm dolli ko orma daaka kookee al waxidu moo di ka ñàkk moroom wal majidu te aji tedd ja waxu moom al mabarru moo di ku baax ka wal ahidu tey ka awak aw xeetam yoonu ajjana man ka nga xamee ne yaquudu dana womat bistiqaamatin ci ak jub man xam yaka gumba ilal jinaani jëme ko ci ajjana ya am na ay turi tur yu bokk ci tur yonante bi yu mu andi fii al amin al makin al matin al mujir al wahid al majid al mabar al ahid jooju nag mat naa taxaw tuuti ndax moom dañ ne daa bàyyikoo ci xaada jeng na yahidu dana jeng ñu tëggu ko yadd muy afal nga xam daañu jàng ahid daañu jàng yadd waaye ci mbindi sëñ bi ak mbind yu bare bari ahid moo gën a bari nga gis yadd bariwut dañu ne xaada jeng na jooju mooy rek yonante bi dafa sori yépp yoon wudul yoon wu jëm àjjana tegu rek ci yoonu àjjana mook aw xeetam ne coow wuti àjjana wayruwa xan ibni abbasin radiyallahu ta'ala anhuma marfu'an ismi fi alquran muhammad wa fi injil ahmad وفي التوراة أحيد لأني أحيد أمتي عن النار من سونو بروم يوم مي ديف يونت بي موي كين كو امول مروم def ko muy ku tedd def ko muy ku baax def ko muy koo xam ne dana coow rek awalew xeetam ci yoonu àjjana di wut nga def ko muy gindeekat boo xam ne ku xamut nooy def ba ma nekk sa boroom moo lay gindi teg la ca yoon wa nga daldi jub rek tegu ca yoon wa daldi ma nekk sa boroom yonante bi nga defal loolu lépp maa ngi ñaan nga di ko dolli teraanga di ko dolli jàmm rek di wéy bala noo jàll nu fàttalee ne ba nuy firi baydi ya bokk ca xasiid ak asiiru te nekkoon ca irwa un nadim ban àggee ci ajiiru dan caa taxawoon waxunu ci woon dara gannaaw bi nag nu gis ci téere yi ñuy wax ne al ajiiru ak al mujiru ñoo bokk
muy yonante bi nga xamne moy aji musale moy aji fate kumu laq fat la rek yalla musal la kon al mujir aji musale aji fate al ajirit nenañ ño bok salli yalla nga doli tedd nga wa sallim te yalla nga doli wolu ya qadiru yow aji atan ji hala sirajika ci sa lamp bi al muniri bi di aji leral wa huwa te mom al bashiru modi aji bekle ja wan nadiru te aji xuppe ja bi ni xamin ci ay mbugal wani amin ak xewal sunu borom ki nga xamne ya ko defoon muy sab lamp bu leral saw yoon ku nango gëm bu bëggal la ci mucc ak aljana bu ëllëgé kuy wédé kay moy bu lay xupp ci mucc gu ñaaw te moy sawaraak merum yalla yonante bi nga def ni ma ngi ñaan nga diko dolli teranga diko dolli jamm daaka koku rasulur rahati mo yonante noflay wa daaka koku rahbur rahati modi ajiyatu teng wa daaka koku dul fasahati moy borom rafetu lamiñ daaka koku rasulul malhami moy yonante jihad ci yoonu yalla rasul malham rasulul malahim luñu min la ci ay turam mu ne sang bobu ci nga nu maye ab noflay nu ñi nga xamne no gëm ci nga nu may ab noflay nu nopp lu faw ci wet gu ne te bul ko nak mom nu sonn ci wet gu ne yaa ko def muy borom tengalu yaato yaatu moy ku bari ay may ko xamne lu dugg ci loxom rek bu joxe ko te yalla tax mu ne ko koku ya ko def mu gëna rafet lamiñ ñepp gëna jup ay wax gëna